bismillah barke borom Tuuba sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu nee na nan jàpp tànk yi ak làmmiñ yi jàpp gu tar ku def nu dul nii ma wax dal di lor taloru nan jàpp tànk yi ak làmmiñ yi jàpp gu tar ku def nu dul nii ma wax dal di lor taloru te waxtu wi ndaw lu gàttum xel lu kenn yërul moo ciy wëree loo ko wax yewwul te dal di yaru jekkil sa kër jàpp sa njaambur te nëbb bu wér koo seeru muy dox akay wax nee ko yaa ngi xaru doxkat dafay yenu lor yëddu waa barab ba mu jëm buy ñibbi fab lori ñooñee yóbbu far asaru doxkat bu yóbbuwuli lor dellu seeki loram moyul ma ab doxakub doxkat te def ku yaru dox am na kat njariñ ak lor waa defam njariñam ba fay loram tëna jàppul ndax nga far defaru koo xam ne xam nga sa lor xam say njariñ mën a daw sa lor tafab sa njariñ dox dootu tax nga loru boo mën la xàmmee sa lor ak say njariñ mënulaa fab say njariñ daw sa lor jekkee la war tereru bul toppandoo gaaya man ndox kon ñu mucc ngalab bul roy ca gaaya mënul ndox kon nga moy taxaru tuubal te wammatu sànnim xel te jàpp ndigal te jaayu ay jënde ko yiw kon te doo asaru jaayal sa àddina jéppit jënde ajjana yow jaayug yaree diku jënde bi yar ta dal di yaru jaayal xiyaasa ki xam-xam jënde def lu ñu wax jaayal kañaan ak rëyëg xër jënde ak defaru